One Love 10h32 yéen a ngi ci King Events mu nekkoon Olibi Gaza City c'est tous les dimanches de 18h à 20h ngeen ci ànd ak Olibi Raga Reggae sa ñoom daal ñoo xam naka lañ koy tuddee. Reggae dancehall. waaw reggae dancehall ñu ngi ci suñu ak beneen invité DJ Cool mu nekk Mr Las. ayca Mr Las la ñuy dalal seen émission King Events fi mu toll nii tembe moom itam mu bokk ci jeune rappeur yi nga xamante ne fi mu toll nii ñooy représente rap bi moom xëy na dina ci dikk ci yaatal Las Mister ñu ngi lay nuyu. maa ngi si waa Sénégal yëpp. di nuyu bépp auditeur King FM. c'est Mr Las from Richard Toll Waalo représente quoi. Waalo représente. yow Waalo nga dëkk quoi. waaw Waalo plus précisément Richard Toll. Richard Toll ok foo dëkk ci Ndakaaru fii. man maa ngi parcelle ak. yaa ngi parcelle mais Waalo ngay représente quoi yow. Waalo laay représente parce que Waalo mooy sama fief Waalo tax ma ñëw Dakar di ko yaatal. fan nga dëkk ci Waalo Mbaan Jagle. non Dagana Richard Toll ah ok d'accord Richard Toll ci biir Waalo la bokk. waaw ci biir Waalo. man nag xaw ma dëkk bi Sénégal. man dem naa fa dem nga Richard Toll. Bintu xam na Richard Toll. waaw ayca Mr Las est-ce que mën nga ñu wax maanaam lan nga indil auditeur ak internet yu King FM. waaw li ma indil auditeur yu King FM du lenn lu dul benn single bu ñu tuddee Be The Best bu nekk extrait bu war a bokk sama mixtape yàlla waxul kenn dara. qui sera disponible bientôt dans le marché national inchallah. mais grand le message est très fort même. yàlla waxul kenn dara mais c'est-à-dire man dañ may dépasser ci imagination parce que seen xel moo rëy. c'est-à-dire pourquoi yàlla waxul kenn dara. parce que bu ñuy njëkk di rap instant yooyu dañu doon nekk ay 5 personnes. affaire dem di nekk ay 3 personnes. tout le temps endroit bu ñu doon répété. c'était à Richard Toll quoi. mais dafay nekk benn zone bi isolé wu foo xam ni kenn du fa nekk ñun kese ñoo fa doon toog di def suñuy son di def suñu ay freestyle affaire yooyu. ok ñu doon dem ba benn instant man kese maa fa doon nekk ci àll bi di répété. après je me disais que ni je suis dans le vide. di def li may def mais un jour viendra certes vide moo ma wër à cet instant mais dina ñëw ba jour boo xam ni public bi moo mooy wër quoi. et je me disais que certes man kese maay def li may def mais bés dina ñëw. fi ma bëgg a dem naa fa yàgg quoi après je me suis dit yàlla waxul kenn dara dans ma tête. après bi ba amee opportunité def benn produit je me disais que sama produit bi yàlla waxul kenn dara laa ko tuddee parce que bi mu mettee man quand j'étais seul je me disais que yàlla waxul kenn dara. waaw donc comme on le dit la patience est l'art d'espérer. donc boo nekkee ci benn affaire gëm ko yàgg dina ñëw quoi. loolu moom mooy yàlla waxul kenn dara donc nañ ko gëm rek nekk ci quoi. comme ni ko waa Tigrim bi di waxee ngëm-ngëm du faatu quoi. ngëm-ngëm du faatu. donc loolu moom mooy titre single bi waaw Be The Best. Be The Best quoi. Be The Best. Essaye d'être le meilleur. oui dañ graaw. Be The Best. Be The Best. alors là tu essaies d'être le meilleur. waaw j'essaie d'être le meilleur. mais comment naka nga fasee bëgg a joobee loolu. par exemple xam nga musique sensation la. ku nekk li ngay sentir ak li ngay feel moom nga exposé ci grand public bi quoi. man je préfère won public gu Galsen lu nekk ci man à ma manière de faire quoi. di partager loolu ak public gu Galsen bi sama façon de rap ak sama façon de penser. ak sama philosophie de hip hop quoi. ak wane ni Galsen tamit waa Waalo am nañu ay message ci hip hop am nañ seen part ci hip hop te incha allah à l'avenir daañu ci xam dara. mais message bi Bintu est-ce que dina ci bokk par exemple Waalo ku ne xam na ni quand on parle de Waalo on pense automatiquement à l'agriculture. waaw exactement ñu wax ci mbay mi ku ne xam na ni xaal mi Waalo lay jóge est-ce que rappeurs yi ñoom bokk na ci seen i maanaam gamme pour ñu plaidel maanaam mbay mi xaal meeg yooyu exportation beeg affaire yu demee noonu est-ce que yooyu bokk na ci seen i rap. je pense que baykat yu nekk Richard Toll surtout côté ceeb bi moo fa gën a bëri la ñuy bay quoi. ceeb bi fa lañ koy bayee. waaw ceeb bi fa lañ koy bayee quoi. je pense que ñooñu am na lu gën a urgent loolu mooy travail yu nekk CSS. waaw compagnie sucrière. waaw compagnie sucrière bi surtout saisonniers yi quoi gars yi di gor gattax yi. ñooñu ñoo gën a soxla assistance que par rapport ak baykat yi certes soxla nañu assistance mais saisonniers yu nekk CSS seen cas moo gën a alarmant que par rapport ak. baykat yi fa nekk ko waaw. ok mën nañu xam est-ce que Mr Las ban style de rap lay def hardcore soul lan nga ciy def yow. waaw man sama style de musique moom dafa un peu classique quoi. je suis très classique mais cela n'empêche pas que dama ouvert ci lépp. lépp loo xam ne ce qui se tourne autour du hip hop. dama koy def parce que avant mooy doon rappeur mélomane laa door
te artiste moom waroo am benn barrière bi ngay créer sa bopp man du ma am barrière musicale lépp loo xam ni fil naa ko ba pare man sama bopp en tant que Mr Las dama koy def partager ko ak public bi amoo problème pour loolu. exactement suñu ne King Events rek maanaam seeni événement ñoo ñu gën a intéressé foo ci toll en ce moment. waaw en ce moment dañ fi nekk pour promouvoir single bi nii buy annoncé sama mixé bi war a génn après koor gi incha allah. bu ñuy tuddee yàlla waxul kenn dara produit par Loy Studio Penku Side Simon bu Jolof for Life moo njëkk a promouvoir loolu parce que moo ñëw Richard Toll fekk ma may rap ni ma booy kaa ñu dem Dakar nga def son ma ñëw enregistré son bi touché ko lool il m'a dit pourquoi pas boo ñu def ko projet ci la ñu gën di job loolu di job ba sama gars yi ñëw jàpp si wàllooy actuellement wàllooy ñooy produire affaire bi ak Penku Side mais man damay dégg Bintu ñoom ñuy wax mixtape mooy lan mixtape c'est-à-dire c'est un produit boo xam ni par exemple nekkul produit boo xam ni bi di la plupart temps ay download day doon mais day nekk benn produit boo xam ni da nga koy joxe vite fait pour am un certain statut quoi par rapport ak ce niveau d'underground pour mën a yéeg ci kaw pour gars yi xam la parce que mënoo xëy tëb rek génne album parce que album ça demande beaucoup de moyens parce que boo génnee album di nga def ay tournées yu bëri ci Sénégal wala all around the world mixtape mën nga ko génnee def ci ay showcase affaire yooyu mu yàgg mais mixtape ñaata titre lay doon benn titre ñaar ñett non ça dépend de l'artiste quoi mais maximum 8 titres 8 titres mais 8 titres boo tuddee mixtape je pense que mën nañ ko woowee album parce que album booy xool de 6 à 8 voire même 12 titres lay doon mais c'est-à-dire que image bi album am mixtape amu ko parce que album ça demande beaucoup de moyens yëpp dañ ko war a dafa nekk sa identité quoi lépp dafa war a nekk sa identité mu nekk loo xam ne dafa personnel c'est créativité artistique bi quoi c'est lépp quoi c'est lépp ñu xam ne lii c'est propre à Mr Las quoi muy ci son yi muy ci lyrics yi muy ci lépp ci album bi ok alors Mr Las moom moo génnee son boobu di Be The Best donc moom mooy son bi titre bi annoncé sortie mixtape bi sortie prévue quand sortie prévue instant yi jàppaguñ après le Ramadan après Ramadan bi ci ngeen doog a xam exactement bis bi muy génn mais yaa ngi jox rendez-vous gars yi après Ramadan bi incha allah gars yi nañ ko xaar Sénégal yëpp nañ ko xaar incha allah doomu waalo mooy ñëw faire le hip-hop à sa manière partager ko avec le grand public du hip-hop galsen ok ayca Bintu ban kàddu la maanaam Mr Las di tàggoowe auditeurs yi lan mooy message bi nga bëgg a lancer à l'endroit de ceux qui t'écoutent message bi muy lancer mooy surtout sama jeune kii mun naa wax sax sama jeune camarade yi ne ci underground bi jusque nañu gëm seen bopp gëm ni nit ku nekk li la yàlla war a jox du doomu aadama moo la koy xañ na nga gëm li nga gëm sa bopp ni xam ni tôt et tard incha allah ça va venir quoi ayca Mr Las moom mooy artiste bi nga xamante ne rek moom la ñu invité tey ci King FM ci King Events pour mu présenter single boobu wala bokk nu ngeen koy woowee ñoom dañu am seen façon yi appellation bopp ñoom ñun ñooy wax single en général mais ñoom am na neneen ñu koy waxee wala single la rek parce que ñoom da ngay kii ñu naan la sama kii xaw ma nan la ko booy bi waxee sànq mais single bi mu génnee moom mooy Be The Best donc sortie prévue pour mixtape bi après koor gi ayca jaajëfal nañu la bu baax a baax donc di la souhaiter une très bonne continuation et surtout bon courage parce que yaa ko wax yàlla waxul kenn dara yaa ko wax yàlla waxul kenn dara ayca merci beaucoup donc Mr Las moom mooy nekkoon sunu gantay ci émission King Events bu ko defee rek ñu jaajëfal ko continuer en musique daal di dalal beneen invité alors Las ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup jaajëf walla wine boo si down mind bu sell sunshine doxantu ci mbedd mi bro sometime mairie di la ñaanal ndax sa jikko moo fine këroo kër ba cër waroo fër ci boolu dofu mbedd mi léegi pas di maa di tere def ko sa ennemi sa xol doy na wërsëg jàmm li nga jële gàlle ci mbedd nanga ko sàmm sol ko ni dàll bro munoo ko use dil booleen xàll ñëppay am 12 yeah I love a will go get her, be the best. Don't forget where you come from.
King FM. Tenga I'm young, if they west, will the devil like yes to law. I love a will go get a be the best. Don't forget where you come from. Gums a buck, tenga I'm young, if they west, will the devil like yes to law. I love a will go get a boy. Bugulu noy, get a boy. Dingo khuli batuloy, get a boy. Dunya the gangsters, get a boy. King FM. Princess, buy a new fight feast, buy to go hospice. So the first kiss, my techie bus. Low, violent to tech knife. Go, use to no money. Oh no, fuck you changes in your life. Get education. Baram B, then you jog on, then you search it, then you catch it. Baram B, then you jog on, pull your arm, fuck munacho. Diamond on your name, Western on your gem. Fuck on the cover, that goes in his sand. Big boom, truck, but night. King FM. Lula Yem. Yeah, I love a will, go get her, be the best. Don't forget where you come from. Them suburb, think I'm young, if they west. Will the devil, I guess, so long. I love a will, go get her, be the best. Don't forget where you come from. Them suburb, think I'm young, if they west. Will the devil, I guess, so long. I love a will, go fit. Then you're free, say, gay. Metal to life, then you're free, J. King FM. Mokhol Batari, Reve Gare Bugari, house hard every day. Duggan your body, X time, do good night from the fete te deal. Government be soon the future, le packet te kill, bull hard, can the chilen. So cutting a jang, is my I laugh, Munda now, no more carry they took. More I walk for a hall, cooler I lay bird, but I love the championala. Ferrell I'm cut, Jim make $1 million, but do not I said, push a sunrise. That's a choice, take a guys upon your eyes. I'm not a bun, recognize the bottom to the top. Nothing to something. King FM. Look at my face on the mirror. Yeah, I love a will, go get her, be the best. Don't forget where you come from. Them suburb, tenga I'm young, if they west. Will the devil, I guess, so long. I love a will, go get her, be the best. Don't forget where you come from. Them suburb, tenga I'm young, if they west. Will the devil, I guess, so long. I love a will, go get her.